baaru Cheikhul Hadji Malick yaa ngi nii waaw lii la fi sëñ Babacar Sy bàyyi di yàlla wax ni lii la fi sëñ Mansour Sy bàyyi sëñ Cheikh doomam bi nag ñaaw lu ci dara lépp lay yokk waaw lu daan téeméer rek tey junni la tool yaa ngi nii buddi mu rafet la ko gars yi buddi mu rafet xajuñ sax si tool wallaahi dañoo bég goo xam ni mbooy gi rek lañ bëggoon buddi wallaahi rek Cheikh Tidiane ñu ngi nii koo xool sa bët fa mu yem jàmbaaru Cheikh Hadji Malick yaa ngi jàmbaaru borom daara jaa ngi nii jàmbaaru Cheikh Tidiane yaa ngi nii yàlla na yàlla dëgëral ko suñu kanam ndax comme kilifa gu mat kilifa rek moo am solo ñun taluñu coow waaw jëfe rek ndigal ak jëfe rek soxla wuñ benn coow ndigal ak jëfe rek waaw tool ya daara ja waar bi loolu lañ xam jàkka ji loolu lañ xam wa yahtadi waaw bil muttabiina li sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam topp rek gaa ya saxoon si say sunna rek kese soxlañ la ne waaw lii mooy toolu Diamaguène